salaamaaleykum mbokk internet yi dal leen ak jaam Sen Sport 221. képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii. moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi. pomade bii day pomade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll. bu ñëwee ci li nga xam ne mooy transfert yi nag Paris Saint-Germain nee nañu daanaka jot nañu ci défenseur Bournemouth bi nga xam ne ñu koy wax Sabarñi voilà loolu kooku nga xam ne mooy Fabrizio Romano moo ko xamle maanaam nekkagul nag lu sotti waaye nag nee nañu de daanaka rek li ci des bareetul moom kooku ñuy wax Ilia Sabarñi nekk foofu la nga xam ne voilà mooy ca Bournemouth xam nga ñoom waa Paris dañoo jaay démb kooku nga xam ne mooy Skriniar waxoon na leen ko fii fële ca Turquie voilà fi mu ne nii nag ñu war a indi beneen joueur muy défenseur bi nga xam ne foofu la ci Angleterre la nekkoon bu ñu sukkandikoo taskatu xibaar dina signé nag juróomi ati contrat danañu depuis mai ñii di waa Paris ñoo ngi koy topp kon mbir moomu daanaka sotti na ki nga xam ne nag moom la ñu Frenkie de Jong dafay yokk contrat moom moo ko annoncé ne daal du yàgg dara dina signé contrat bu bees ak Barcelone kon mu mel ni xel dalandi na voilà Frenkie de Jong kon ñu gis ne moom ak kooku ñuy wax Jules Koundé yëpp dañu war a xaatim contrat bu yees foofu la ci FC Barcelone ñu bëri xëy na doon nañu xaar voilà mu dal di dem ndax bu ngeen bàyyi xel at yi de weesu nag Barça doon na essayé ngir jaay ko moom dafa lànkoo ne demul fenn dafay des soofule tey ji nag jamono dox na ba mel ni fi mu ne nii sax waa Barcelone moom mu toog mu leen gënal ndax dégg nga maam dal nañu koy tegal contrat bu bees te pare na ngir xaatim ko ndax déggoo nañu voilà moom nee na du yàgg dara rek dina dal di signé lii di contrat bu bees moom kooku di Frenkie de Jong Real Madrid dañu doon sàkku ci Liga ngir ñu pousse match bi war a dox seen digganteeg ñi di waa Osasuna ci ubbiteelu Liga bi ndax match boo dañoo jàpp ne kat dafay teel ci ñoom ndax dañoo nekkoon ci coupe du monde des clubs ba voilà kon dañoo yéex a dem ci vacances war a ñëw nag ci li nga xam ne mooy waajal saison bi gis nga sax ñoom demuñu fenn comme ni ko équipe bi defee tukki dégg nga maam joué match amicaux du fi xaj ndeysaan ñu doon sàkku nag ci Liga ngir ñuy dal di puusandi match yooyu nga xam ne dañ koy doore rawatina seen diggante ak Osasuna waaye nag li nga xam ne moo ruusee ca loola la mooy juge bi daf ko dal di rejeté kon loolu nga xam ne moom lañ doon sàkku mënul am dañuy war a jouer seen match boobu le 19 août voilà 19 août bii di ñëw ci la ñuy jouer match boobu war a dox seen diggante ak équipe boobu nga xam ne moom la ñuy wax Osasuna voilà puusuñu ko kon waxtu ba ñu ko jàppoon rek ci lañ koy football kon ñoom amatuñu benn pexe bu ñeeboo it soobu ci liggéey bi waajal seen bopp voilà balaa loolu di yegsi ndax kat li nga xam ne mooy vacances moom xam naa dañu koy dagg rek ndax amul benn temps buñ leen di jox ngir ñuy dallu naan dañuy repos wala pousse li nga xam ne mooy jogante ba yeneen jamono loolu juge bi daal dina koy dàq gone Chelsea football club bi ñuy wax Marc Guiu dafa dem Sunderland Chelsea ñoo ko abal waa Sunderland loolu leer na voilà su officiel na voilà lu officiel la kon Sunderland am nañu beneen attaquant bu bees muy Marc Guiu bi nga xam ne daaw la ko Chelsea jëndee woon fële ci Barcelone ren ji nag ñu gis ne abal nañ ko foofu xëy na mu gën a am temps de jeu abal gi leen ko abal nag amul benn option d'achat maanaam ñooñu nga xam ne ñoo di waa Sunderland bu ñuy jouer saison ba mu jeex dañu koy delloo ndànk voilà duñu fa nekk naan dañuy jënduñu amuñu benn option ngir signer ko Chelsea dafa jàpp ne Marc Guiu bii voilà dafa bokk ci ëllëgu équipe bi moo tax ñoom waxaale wuñu waxi li nga xam ne mooy jaay voilà kon da ngeen abal nañu leen voilà bu waxtu wa jotee ngeen delloo léegi nag salaire ba ñoom nee nañu ñoo koy fay Sunderland ñooy fay salaire u Marc Guiu ba muy delloo ca Chelsea football club loolu gars yi mbir la moo xam ne leer na Tottenham nag fi mu ne nii ñu ngi soobu ci kooku ñuy wax Randal Kolo Muani joueur Paris Saint-Germain bi nga xam ne dañ ko abaloon daaw Juve mu def saison bu rëy tax Juventus sax fan yi ñuy dégg maam tànti ngir jéem koo signé Tottenham mel na ni dugg na ca coow la moom itam ndax kat li ñuy wax li mbëtt bëgg la baar bëgg voilà ñoom Tottenham dañoo bëgg a renforcer seen attaque bi indi kooku ñuy wax Randal Kolo Muani voilà kon moom itam nekk joueur boo xam ne mën na dem fële ca Angleterre comme ni leen ko waxee waaye mën na dem ca Italie ndax Juve ñu ngay xaar Pape Mission Djilobodji international sénégalais changé na club moom dafa dem ci club bi ñuy wax Sarıyer SK foofu la nga xam ne mooy ca Turquie voilà deuxième division ba foofu la dal di signé moom nag ku yàgg ci Turquie la voilà yàgg na Turquie lool sax nekkoon na ci club boobu ñuy wax Gaziantep yàggoon fa ba nekkoon fa sax li nga xam ne mooy capitaine voilà bi mooy ñetteeli clubam su ma juumul foofu la ci Turquie
voilà moom kooku ñuy wax Pepi mission Djilobodji ancien joueur Chelsea football club yéen a ngi fàttale ko Djilobodji ba muy nekk Nantes ndeysaan Nantes la toj voilà loolu nekkoon loo xamante ni ay jamono doxoon na lool gisoon nañ Chelsea football club daal di koy jënd waaye nag ñu gis ne yooyu jamono kooku di José Mourinho kontéwul woon ci moom la mu fa joué bariwul voilà mu jën ko abal sax Sunderland kon xam nga loolu mu ngi bëgg a yàggat voilà moom kooku di Pepi mission Djilobodji ñu able woon ko waaye nag ba mu fa rëccee ba léegi mu ngi Turquie foofu di ko toj kon dafa amaat beneen club bu bees kon mel ni Turquie googu miin na ko te it neex na ci moom mbir la moo xam ne gars yi comme ni nga ko waxee officiel na moo ngi noonu looloo fi gënoon fees wala ni Top Sen Sport 221